gis nag kalaasug ma jambal jàngeek ay Yirim Seck ak seen waxu imbécile yi ngeen di wax Maimouna Ndour Faye bu doon tey ñi nga xam ne ñoo am lu leen metti tey ci réew mi tey ñoo dajeeg Maimouna Ndour Faye dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon dañ naan Maimouna Ndour Faye tisbaar lan koy denc wala tàkkusaan lan koy denc bàyyi leen ay caaxaan baaxul Maimouna Ndour Faye daa daje woon ak ñooñu nga xam ne buñ daje woon ak man ni ma sa portable wala loo yor ñooñu la dajel Maimouna Ndour Faye daje wut ak ku ko ki ko def lii sax xamu ko ki def lii Maimouna Ndour Faye xamul ni kii mooy Maimouna Ndour Faye bàyyi leen ay caaxaan te bàyyi ay tappale Mariama Sagna dee na fi Mariama Sagna sax deeyam dafa yàgg bërki déem bu gii dong am na kun fi agressé montagne bu Malika Kër Massar koo xam ne tey ci réunion pur bi la jóge woon di ñibbi ñu dogaale ko ay caaxaan baaxul réew mi liñ fi rey kenn xamul nu mu toll Malika géema dëkk ci wetu police bi rek rey nañ fa nit dégguma benn média wax ci dégguma benn journaliste wax ci seen tappale yi baaxul bërki démb Pape Matar Diallo bii nekk Walfadjri moo maam Biram wàcc koj nañ leen fëgg leen ay coup mbéj leen ba Pape Matar boo gisee ŋaam yi da ngay xam ni kii moom saccagé nañ ko dégguñu kenn wax ci bàyyi leen ay tappale bàyyi leen ay caaxaan bàyyi leen ay parparloo may xoos ko nii xoos bu ndaw bii ñu ko def dina gën a yokk bopp beeg baat bi lay tàqale Yirim Seck ab saytaane la naan ab xaj sax bu la gisee ngay dóor jigéen sax mu daw songul ak lu kenn xamul Maimouna Ndour Faye ab doomu xaram la Yirim rey nañ fi Mariama Sagna kenn déggu la rey bu ñaaw lañ ko rey te biñ koy rey dañ koo fekk mu ëmb ba musuñu laa dégg nga mu wax ci ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi kenn musu leen a dégg ñu yee ci yàbbi ci ay caaxaan baaxul lii nag moo metti ndaw ñi moo tax saa bu ngeen génnee wala saa bu ngeen defee njombe ndaw ñi weer leen fii daggal leen ba ngeen tooy xëpp parce que ay saay-saay ngeen ay doomeram ngeen niveau de esprit bii ngeen am waroon ngeen koo dépassé réew moo xam ne dañ naan dafa toog ci gaz réew moo xam ne dañ naan dafa toog ci marbre dafa toog ci calcaire dafa toog ci thorium dafa toog ci or dafa toog ci diamant dafa toog ci calcaire buy defar ciment réew moo xam ne ay ressources naturelles dong la réew moo xam ne géej gi te chinois yaa ngi ñëw di tibb di yóbbu italien yaa ngi ñëw di tibb di yóbbu espagnol yi ku nekk ngi américain ñëpp a ngi tibb di yóbbu tey ngeen waroon a taxaw yéen journalistes yi am taxawaay boo xam ne da ngeen di éveiller ndaw ñi informer ndaw ñi xamal leen li nekk ci seen réew ba ndaw ñi tey saa buñ bëggee wàcc tey kaas seeni àq ak seen kon bu boobaa yéen ñii ngeen fi nekk naan dañoo nekk ci diaspora bi di leen di saagay nday dañ leen a tal kenn talu leen bu boobaa kenn talu leen li tax ñu engagé wu ci combat bi dugg ci dañoo dem ba xam ne yéen journalistes yi li sénégalais yi bëgg a dégg nanguwu leen koo wax te sénégalais yi ku ci wax ñu fekk la sa kër jàpp la ñu jug taxaw jàkkaarloog yéen di téegal seen nday bu baax a baax mais ñun xeex bi barke alxuraanul karim mënoon nañ cee bañ di yëy di ci yàbbi amuñu ay problème ci problème mu hôpital yi amuñu problème mu xëy amuñu problème mu inondation amuñu problème mu sommation fii ñu nekk ay caaxaan baaxul ay tappale baaxul bàyyi leen ay caaxaan buñ demee tey ba dugg ci combat bi di activiste wu di ravelté wu tey ci seen kaw yéen journalistes yi ceetaan du ngeen ceetaan la parloo gu ngeen nekk ci réew mi la képp ku nu jox bopp réew mi mu war a nekk surga askan wi liggéeyal askan wi ngeen war a taxaw ñaax ko di ko yóbbu li metti askan wi li askan wi jàmbat ngeen dem di ko xalamal ay caaxaan baaxul yow Yirim Seck yow contrôle de judiciaire nga nekk yow kañ nga jot sa passeport yow ba mën a génn fi mu ne nii nekkoo Sénégal yaa nga Lyon yaa nga France yow Yirim doomi xaram ji nga taxaw fii di wax yow Mariama Sagna loo ci wax bërki démb lan fi mbéj jigéen ci sa kanam ci manifestation yi am buddi pirigam sànni ba bëtam dereetal yow Yirim loo ci wax ay caaxaan baaxul bàyyi leen parparloo ay tappale baaxul Maimouna Ndour Faye ab doomu xaraam la tey ab doomu xaraam la suba doomu xaraam la ginnaaw suba te balaa ngeen a mën a xam ne sénégalais yi kontaanuñ ci moom dem leen ci réseaux sociaux yi ngeen lire vidéo yi gars yi partagé ak photo yi gars yi partagé ak commentaire yi xale yi di def ci moom
kon ngeen xam ne sénégalais yi kontaanuñ ci moom. kon sénégalais yi ñàkk kontaan ci moom na ngeen jàpp ni du ñoo agressé Maimouna Ndour Faye bu doon sama classe gi agressé Maimouna Ndour Faye barke alxuraan dañ naan fuñ koy suuli ban heure lañ koy robi tisbaar lañ koy rob wala tàkkusaan lañ koy rob ay caaxaan bàyyi leen ko ay caaxaan bàyyi leen ko ay caaxaan baaxul ab benn jam-jam lañ ko jam fii ci loxo bi kooko la mu yor la bëggoon a nangu la mu yor la bëggoon a nangu kooku la mu yor la bëggoon a nangu mais bu fekkoon ko en Maimouna Ndour Faye la bëgg koo faagaagal ci biir bi la koy jam wala mu jam ko ci boli gi bàyyi leen ay caaxaan Maimouna Ndour Faye su ma ko agressé woon ci biir bi lay jam ndeyam du ma ko jam ci loxo du ma ko jam sax ci ay xàpp taat ak ay pooc biir bi lay jam ndeyam bëtt mbàq geeg biir bi doomu xaraam ji ñii nga xam ni ñi sàcc alalu réew mi ñu waroon leen a invité tey ci seen plateau yi naan yow maa ngi lay dégg ñu lay jiiñ nangam maa ngi dégg nangam ñu indi ci ay leeral doomi xaraam yi bu ngeen leen invité ci seen plateau yi ñu taxaw di saaga sénégalais yi di tufli sénégalais yi di leen teg ay tànk di leen wax ju ñaaw ju ne te yéen ngeen toogal sénégalais yi waroon a défendre sénégalais yi du ngeen ko def ngeen ànd ak ñoom ci attaques yi ñuy def askan wi. ngeen naan moom Maimouna Ndour Faye day dara kii di cagab doomi xaram boo xam ne na leen wax nu mu def ba am telem bi na leen ko wax Maimouna Ndour Faye man sax duma ko seetaan damaa xëy groupe WhatsApp yeeg ku nekk dama ko envoyé post Facebook yeeg TikTok bi man duma seetaan Maimouna Ndour Faye ci laa gis ay dagg-dagg ñu naan mbaam xaram mii la invité woon Farba mii ñu fal Agnam waa Agnam am problème mu ndox am problème mu laneen ak laneen tey nga waroon a dem taxawu leen doomi xaraam yi naan Clédor Sène ak ay dàmbooj mais yéen it Clédor Sène ak dàmbooj ñëw leen fii ngeen leeral fii jamono ji jamonoy leeral la de àndu ñu fekk kenn kun fi àndal li ngay wax te mu nekk soxlay askan wi nekk bëgg-bëgg askan wi ragal a dem ci kaso bi nga koy wax moo tax tey ñu topp ci seen ginnaaw xam naa ni Macky Sall moom lekku leen ñaar dërëmam parce que ay bëy ngeen bu ngeen lekkoon ñaar dërëmu Macky Sall du ngeen ci wax mais comme Farba tuumal na leen ni toog ngeen ak Macky Sall génn leen fii ngeen leeral seen toog beeg Macky Sall bu dee am na ngeen leeral ko sénégalais yi bu dee da ngeen a saaga ndeyam ngeen leeral ko sénégalais yi bu dee da nga ne ko yàq say malet ca ginnaaw kër ga ngeen leeral ko sénégalais yi Farba moom ñaare bari na ñu fi tuumaal ay enveloppe yoo xam ne kenn du ko ci miim ab doomu xaraam la nag mais ñaare moom daa ñeme li muy wax yow Dame Mbodj ak Clédor Sène loolu na ngeen ci indil sénégalais yi ay leeral yow Dame Mbodj ku ne ngay attaqué malgré ñi ngay attaqué ñëpp ànd nañ ci sénégalais yi ànd nañ ci mais nag na nga indi ay leeral lu xew nga indi ci ay leeral lii Farba wax dégg naa ay ñu naan ay jarta tontu jar naa tontu looloo yàq réew mi jar naa tontu bu dee day duul nga xamal sénégalais yi day duul ñi nga xam ne dañ lay déglu te jàpp ni Farba waxkatu dëgg la ñu xam ne it Farba day fen loolu devoir la nanga ko leeral sénégalais yi bul ko toogaale yow Dame Mbodj ñii ay doomi raam lan ay doomi xaram lan nanga ko leeral Dame Mbodj Clédor Sène na ngeen leeral loolu génn leen ngeen leeral ko bu leen du ngeen doon demandé ay passeport diplomate da ngeen doon demandé tey jii di leen lewal mandat Macky Sall yi pour kaay leen ngeen leeral ko man nag loolu gëwuma ko de parce que jàppoon naa ne bu dee ay privilège ngeen di xeex Clédor moom am na loo xam ne moom duma ko miimal Clédor Sène man dëgg laay wax Clédor Sène moom day xeex réew mi jaral na ko lu bari mais tamit barke alxuraanul karim day encaissé Clédor Sène loolu moom mooy dëgg jàmbaar la day wëri lu bari ressource naturelle fii am na gaz fii am na zircon fii ban ko yàggee exploité jàmbaar la loolu moom mooy dëgg ñun réew mi ñun ñoo ko bokk amul ku fi mën a nekk tey jii nii maanaam te buñ amee ay sikki sàkka si yow duñ posé wu ay question amul ku mu mën a doon koo xam ne ay sikki sàkka buñ ko amee dañuy posé wu ay question moo xam ku ñu ciy saagaat ku ñu ciy attaqué ku ñu ciy xasak kooku sa problème la
mais ku fi nek tay ji ci réew mi tay ji ni da ngay xéxal sénégalais da nga légitime ya gëna légitime tay ji ñi ngay attaquer da nga wara nek ku ginnaawam set da nga wara nek ku loxom set da nga wara nek borom xel mu sel kenn dula wo nan la ya fi doon tek dil fi ya fi doon def li ya fi doon def la ñun réew mi fofu lañ tollu Sénégal lañ bëgg mu changer Naby Vision Sénégal lañ bëgg mu changer Sénégal lañ bëgg mu changer secteur yépp nak ñu changer ko ci tous les secteurs ñu réformer réew mi ay tiaxan jeex fi ay tapalé kat jeex fi ay nit yo xamni français rek lañ mëna lak anglais rek lañ mëna lak bëgg tok ci plateau yi yaakar ni tay ñoo té réew mi lu ñuy wax lu ñuy def ci réew mi lu seen xalaat kenn duko def té ab minorité bu ndaw la loolo jeex nday ci réew mi fi luñ fi dogalaté ensemble tay mu nekk lo xamni lu concerné peuple Sénégal la ñu def pétition ndayam def pétition wa Kaolack pétition bi li lañ ci wax wa Yëmbal bi li lañ wax ci pétition bi wa Malika li lañ wax ci pétition bi wa Guédiawaye li lañ wax ci pétition bi wa Saint-Louis ni lañ wax ci pétition bi sénégalais yi nek Amérique li lañ ci wax yi nek Brésil li lañ ci wax yi nek Argentine ñu ngeen laaj xalaatu sénégalais yi lan la sénégalais yi bëgg ci li ngeen bëgg def réew momu lañ bëgg parce que ndaw ñu légui yewu nan ndaw ñu ëpp ci ñom ay borom xam-xam lan ndaw ñi mën nañoo yor réew mi sawar nan am nan fit am nan fulla am nan fayda nangu nañoo liggéey ndaw ñooñu nak bo leen amé ci am réew da nga leen di jappalé bu ngeen gisé pa yu ñapp ndayam yi ma top leen di toj seen ciot nday ku nekk diko duggal ci TikTok bi dañoo sétane ndaw ñi bu ngeen amé ay doon nak sétane leen ndaw ñi mag dem ba manal seen bop bëgg fippu bu ngeen dé ay nit yu am jom nit yu bëgg seen njabot gi ngeen jur nit ñu bëgg réew mi ngeen nekk da ngeen di encadrer ndaw ñooñu mais du ngeen and ak ñi xañ ndaw ñi wëlbeuti ko di notat seeni doom yo xamni ci seeni biiri kër lañ juggé lolo tax boy Malika jakarlo yeen di Dakar seen nday guddeg beccëk te ludul jàmm ak salam du ko ci fekk akuk yokkute parce que ay doomu bi mu ngi dag de japp leen ci réew mi dafa nekk réew mo xamne tiaxaan yi mu nekk da ci dañ ci wara juggé jafe-jafe yi ñu nekk dañ ci wara juggé da lo wax ñu naan la ay problème mu njit ay problème mu njit ay problème mu njit kon war nañu mëna fexé tay am programme bo xamné am système bo xamné tay benn policier dootul taxaw ci tali bi di ger amul ñenn ñuy nekkati ci administration bi naan ay courrier lañ bobu ñi bo bëggé passeport ci da ngay passeport nga xamné timbre rek nga wara jënd tay boko bëggé fi ngay jaar ak la nga ciy fay tay ba réew mi lolo yak ndayam nga dem ministère des affaires étrangères wala légaliser tay ci ay nit ngay jaar di leen fay ay 15000 ak ay 10000 ak ay nangam sangam ci lo xamné da nga wara dem vite fait ñu défaral lako nga jë wara jënd sa timbre tay ñu jaay la timbre réew mi tay lepp tay ñu yak ndayam loolu kenn du ko wax ci réew mi ndaw ñi liñ bëgg ci réew mi du am ci réew mi mais yéen bëgg ay problème liñ bëgg yomb na dañ leena jiital ngir suñu dañ leena jiital tay ngir suñu ay bëgg-bëgg fan ngeen tek loolu ay caaxaan baaxul ay tapale baaxul yërëm leen ndaw ñu ngeen bayyi ay fen ñaata nit lañuy ray ci réew mi benn journaliste du ci wax Pape Abdoulaye Touré tay biñ fi génné photo mi ñan ñoko photo ñi ko doon torturer tay nga xamné ay nervi mom ñoko agressé mu dugg ci kasso bek ñaari tank génn yori béké Asura Fall ak ñeneen ñu dugg ci kasso bi yor ay épaule yu bax génn tay seen mbag yi damu amna ci ay ñun doon tëddee ci biir kasso bi lolu yeen journaliste yi du ngeen ci wax te yena yaakar ni seen yi ngeen nek sénégalais yi xamuñu tapalé yi ngeen nek ak li ngeen bëgg di leen leuré ñun xam nañ li ngeen bëgg mais ñun ñoko dul nangu fi ngeen bëgg ñu xol fa ndayam duñ fa xol gisunu fa suñu bop li ngeen bëgg ñu wax ko duñ ko wax parce que gisunu ci suñu bop ñaata jafé jafé mo am ci réew mi ñaata injustice tay mo am ci réew mi ñu tek ko ci ay nit dambuj mi naron nañ ko fé ray autom ñu ni door nañ ci 7 bal kan mo ci wax yeen TFM ngeen warona yenu nday combat bi sen TV ngeen warona yenu nday combat bi parce que ku ñewon ci média la doon waxal sénégalais yi doon wax xalaatam ci réew mi
Maimouna Ndour Faye lan la ëppalee Dambo ci réew mi Mariama Sagna mi ñu ray nan la ëppalee nan la ko Maimouna Ndour Faye ëppalee ci réew mi ay caaxaan baaxul parparloo gi ngeen nekkee baaxul tappale yi ngeen nekkee baaxul te lépp Sénégalais yi dañ cee teg seen bët ngeen yaakaar ne nit ñi dañoo dof nit ñi dofuñu jinne jàpp leen ñii dañoo amul fuñ ko waxee ñii saa buñ ko waxee wax leen musiba te bëgguñu koo wax mais sama classe bi nga xam ne dawuñu ci cottu ndayam lu ngeen def ñu jàkkaarloog yéen toj seen cottu nday ba ngeen xam ne ay doomu xaram ngeen te am na ñu mën a jàkkaarloog yéen toj seen cottu nday loolu dafa war a leer ci yéen. bàyyi leen ay caaxaan te bëgg réew mi am réew du ay caaxaan am réew du ay caaxaan am réew dañ koo war di waxtaane am réew dañ koo war di péncoo ku ne di joxe xalaatam am Sénégal tey nii mu toll li mu am ci ay ressources naturelles li mu am ci ay borom xam-xam tey Sénégal mënoon naa dépasser fii tey ndaw ñi di dee ci désert bi ndaw ñi di dee ci géej gi ndaw ñi nekk ci tali bi nekk ci biir réew mi di agressé guddeeg bëccëg ay samba booy nekk fi tey koo ci fay 10 000 francs tey ni ko bakkenu diw laa soxla mu jëlal la ko lan moo ko waral ah lan moo ko waral lan moo ko waral dëkk bu dëgër dëkk bu seetaan ndaw ñi réew mun taxawul réew mun seetaan moo waral loolu mais Sénégal mënoon naa dépasser niveau bii tey mu toll ñaata borom xam-xam ñoo fi nekk plateau télé yi 24 heures sur 24 émission télé yi day dem ba ay 2 heures du matin Sénégal 1 heure du matin émission télé yi da koy def ah te saa bu nu waxee tey ba géex fay télé yi dem tëddi bu nu xëyaa problème yi gën a yokku ndeyam ci réew mi. wax ba géex te du ngeen appliquer dara tey yenn leader yi nekk ci réew mi bu ñeme woon terrain bi tey assumer seeni responsabilité Macky Sall fii mu àgg ak sénégalais tey du fa àgg Macky Sall nan la ñu mën a ëppee nday fulla mu jaraloon ko yor mercadoom solu ba dëgër këcc mu wóor ko ni kii nii moom daa fas yéenee wàcc ci mbedd mi gàddu mer gàddoom boo xam ne doxot na ko saw ko laalante ceeg marem ba mu nor gàddu ndeyam ci mbedd mi ñëw kenn kooku moo leen ëpp fulla yéen menum Ousmane Sonko fi nekkoon tey di taxaw di ko ñàkkante lan la taxaw leen ndaw ñi pare nan barke alxuraan ndaw ñi pare nan pour lépp lu Serigne Touba doon xeex pour Sénégal ndaw ñi taxaw nan pour toog ci lépp lu Seydina Limaamu doon dang-dange pour réew mi ndaw ñi pare nan pour toog ci lépp lu Seydi Hadji Malick loon dang-dange ngir réew mi billahi ndaw ñi pare nan pour récupérer loolu lépp boole kook seen bëgg-bëgg ak liñ bëgg ci réew mi billahi loolu képp ku fas yéenee tee taxaw ci kanamu sénégalais yi na nga xam ne sénégalais yi dañoo pare Seydina Limaamu ak Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick ak Seexul Islam kenn mënatu cee nax ndaw ñi billahi wal kitaabi dof yi ngeen ci joto téye nag dof yi ngeen ci xëse rëbëtal ba téye leen ñu mel ni lu ma la mënta wax yam leen ci ñooñu te ñu ngi leen di roppat benn par benn Seydina Limaamu wootewul ay tappale Serigne Touba wootewul ay tappale Seydi Hadji Malick wootewutoon ay tappale te yéen ci ay tappale rek ngeen nekk da ngeen di folklore guddeeg bëccëg li ngeen di def amu leen ci ndayam benn ku ci yéen ku amul payoog yàlla nooy amee ngërmaane Serigne Touba bu Alaaji Malick mel ni ñoom dañoo bëgg lu yàlla bëggul mel ni ñoom dañoo safaanoog yàlla may wax ngeen di am yaakaar nag te ci ay caaxaan rek ngeen nekk